président Diomaye day jiga di woo réew mi de déedéet dama ne jig nga réew mi laa la wax maa la ko wax termine yéene kaa ne waa Amérique day waaw lu tolloog ñaari téeméer ak juróom benn fukk ci ay milliards la ñu yokkoon Sénégal alhamdulilahi rabbil alamin 260 milliards la ilaha illallah dama ne la investissement yu njëkk ya day nguuru Diomaye gi lée ak Sonko fas yéene def waaw yéene kaa yi dee média gi ne gis nga koppar googe waaw dañu koo fas yéene def nag ci wàllum énergie bi lée courant waaw ñaar wàllu wér-gu-yaram gi lée yéene kaa yi buggaan ngay dani nga yemu ca ndaxte tribune yéene kaa yi nee na waaye gis nga secteur agro industrie bi waaw waaye jàppale tamit petite entreprise yi xaalis ba kon fa la jëm alhamdulilah xaalis ba day libération yéene kaay nee na Abdourahmane Diouf waaw ma nga woon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru niki kon démb waaw ministre enseignement supérieur nee na gis nga nguur gi lée waaw jafe-jafe yi nga xam ne kon mooy am ci université yi day xam nga nguuru Sénégal gi ñaata la ci ñàkk waaw njuufa ñoo ko bàyyi ne ñaar fukki milliards ak juróom allahu akbar la ilaha illallah perturbation yi am kon ci calendrier universitaire yi waaw dama ne la nguur gi 25 milliards la ciy ñàkk laa la wax ndaw alal ju bari jooje source a nee na gis nga ci jamonoy Macky Sall waaw lim fi bàyyi ci ay bor day mais ëpp na xoolal ma 2012 ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar 347 milliards la fi Abdoulaye Wade bàyyi woon de 2012 waaw ci ay bor Macky Sall dañ ko yóbbu ci junni ak juróom ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn laa la wax 1826 milliards boo dee ci biir réew mi la ñu wax de Sall désastre yéeni kaay daaw da càmmi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye day monsieur le président bi lée waaw xam nga lan la fi doon bis bu yàlla sàkk Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana fay kon juróomi milliards la ilaha illallah 5 milliards par jour laa la wax de la ilaha illallah waa lii fu ñu jëm moo ma jaaxal libération yéene kaay ne waaye xeex boobee nga xam ne day waaw xamle nañu ko te président Diomaye Faye ci boppam xamle ko ci ñi nga xam ne wàllu wuyu la ñuy def kon ci mbirum impôt bi lée délinquance fiscale waaw ak seetal xaalis boo xam ne bu saltere de blanchiment de capitaux waaw ñu njëkk ñi nga xam ne kon dinañ leen teg loxo day ndigal la wàcc na de yàgg na Mamadou Ba mi nga xam ne kon mooy gérant FS Oil waaw ak Daouda Gaye ex-patron DG Oil waa division des investigations criminelles de dig day jàpp nañ leen nee ma commissaire Adramé Sarr waaw dama ne la jàpp nañ leen Abdoulaye Diagne directeur général des impôts et domaines day nee na lu njëkk ñi nii waa DGID di porter plainte Diagne naar ne waaw parce que ñun nag niñ doon lijjante suñuy bor day à l'amiable la rek ñëw rek tegal la lu jafewul fayal sa bor wax ak yow nga fay li waaye bii waa ji ci boppam moo nekkul ku waxam di dëju bés bi le jour ne njiital af na day dañ ne ay kàddoom de Serigne Bassirou Gueye wax na de magistrat bi ne na xel yi dal ndax ni ko président bëggee noonu lay amee alhamdulilah te yàlla nee na fii ak njeextalu weeru avril gi lée yeneen rapport yëpp danañu pare parce que bu 2019 2020 2021 day Serigne Bassirou Gueye njiital